gannaaw ba nu sante sunu borom julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di sant sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaanal xalif général di Mouride Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. sunu jotaay bii nag bu ngeen ko gisee ngeen xam ne dañoo dëgmal bés boo xamee ni bés bu màgg bés bu rëy bés bu am solo te bari njëriñ lool di 17 avril 17 avril nag bu nu ko waxee xel yépp dañuy dem ci sunu sëriñ Cheikh Béthio Thioune jaamu sëriñ Saliou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim ndax 17 avril dafa bokk léegi ci taarixu yoonu murit ñuy ñaanal sëriñ Saliou yàlla fayal ñu ko yokk leeram te taaf ñu ci barkeem moo ko taalibeem bi nga xam ne nii moom la doon dund ba nii mu ko fekkee di Cheikh Béthio Thioune jaamu sëriñ Saliou Mbacké Khadim Rasoul ñu dëgmal nag bés bi ku nekk xam na ne lépp lu cheikh bi am ci bés boobu la ko am lépp lu mu mën it ci bés boobu la ko mëne ndax bés boobu la ko sunu borom baaxee mu dajee ak borom jamono di sëriñ Saliou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim ku nekk xam ne itam ni sëriñ bi ak mbooloo mi nga xam ne ñoo jaayante woon ak moom ngir liggéeyal sëriñ Saliou liggéeyal sëriñ Touba fonke woon bés bi yàlla nag lu ko neex rek lay def waaye cheikh bi moom la mu bëggoon sunu borom defal na ko na mu ko bëggi woon muy di liggéeyal sëriñ Saliou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim ba fekki ko yaakaar naa ne tey jii fa mu nekk moo ko gënal foofu fii mu jóge waaye mu bàyyi fi ku baax di xalifaam di sëriñ Saliou Thioune sang bi ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyaar ñu ngi lay ndokkeel ci bés bi cheikh bi jóge na fi waaye jógewu fi ndax bàyyi na fi ku fees place bi nga xam ne nii fa la toogoon yal na yàlla dëgëral taxawaay bi yal na yàlla guddal sa fan mbooloo mi nga xam ne nii ñoo jaayante woon ak sa waajur ngir liggéeyal sëriñ Saliou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim liggéeyal yoonu murit mbooloo moomu yaakaar naa ne tey ji sa toogaay bi am nañ mbégte lool ci yow yoonu murit yëpp nag di la sagoo di la tiitaroo ndax taalibe rek moo am solo kon sang bi ñu ngi lay ziar xol yi nag xaw na noo wéet tey bi nuy waajal bés bii nga xam ne nii dañ ko daan ànd ak sunu cheikh bi di Cheikh Béthio Thioune moom Serigne Saliou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim waaye nag wéetaay bi bu demee noonu itam mun nañoo wax ne demewu ni ndax ñu ngi toog ak ki nga xam ne ni tey boo ko ne jàkk rek sa xel yépp dem ci Cheikh Béthio Thioune boo ko ne jàkk rek xam ne Cheikh Béthio dem na waaye ba léegi mu ngi fi ñuy waajal nag bés bi taalibe yi nekk fu nekk ci biir réew mi ak bitim réew di bàyyi xel bu baax 17 avril 17 avril sans Cheikh Béthio Thioune waaye 17 avril ak Serigne Saliou Thioune xalifa Cheikh Béthio Thioune ñu bëggoon ko laaj rek naka la bés bi ren nar a doxe naka la ko war a dundale gannaaw ba ñu gisatulee sëñ bi te moom muy sëriñ bi ñu koy ñaanal mu gudd fan lool te ànd ak wér sëriñ bi ñu ngi lay ziar delluwaat di la ndokkeel ci bés bii ñu dëgmal di 17 avril di bés boo xam ne tey jii mën nañu wax ne lépp lu cantaakoon am rek ci bés bii nga ko am. barkeb sëriñ Saliou jërëjëfati sëriñ Saliou maa ngi nuyu képp ku may seetaan di nuyu bokki jullit yi ak bokki taalibey murit yépp di nuyu waa Sénégal tey am mbégte lool ci jàkkaarloo ak yéen ngir bis bii nu dëgmal bis bii nga xam ni day bis boo xam ni bis bu sëriñ bi fonkoon la sunu jàmbaar ja sunu sang ba sunu sëriñ ba sëriñ Cheikh Béthio Thioune daan ko amal muy 17 avril 17 avril nag buñ ko waxee rek xel yi day am lu bari ci lu mu dem ndax moom ci ak nekkam ci saayir daan na ko fàttali wax na ko ba mel na ni àddina bépp dégg nañ ko muy dajeem ba ak sangam ba yaakaaram ja tey ak ëllëg sëriñ Saliou dajeem boobee nga xam ni moom la daje woon ak moom ca tool baayam ba ca kër Cheikh Madiou ca Taset
ca tool baayam ba mook magam ja sëriñ Gille bis boobee nga xam ni moo waral lépp bis boobee nga xam ni moo waral mu xam sëriñ Saliou bis boobu moo dellu si tey dajem boobu ak sëriñ bi nag moo nu may tey lii nu am moo ñu tax a doon moo ñu tax a doon ay murit moo ñu tax a doon taalibey sëriñ Saliou moo tax bis bi bu dellusee ak nii mu demee xel yi dina sori xol yi dina am lu mu yëg ngir moom de ci ak nekkam da ko amaloon solo da ko takkoon foo xam ni mel na ni ñu teg ko fa sax dina jafe ndax moom day daa dundam gépp da ko joxoon sëriñ Saliou joxoon na ko léppam àndam ba ak sëriñ Saliou bari njariñ lool ba moo ko may tur wi mu am tey moo tax ñu ngi ci ndokkeel jullit yëpp di ci ndokkeel murit yi di ci ndokkeel cantaakon yi àndam ba ak sëriñ Saliou day jural nañu tawféex ndax bu mu dajeeg moom ba sos cant gi nag li ko indi mooy bis daa am mu jël njaboot gi ak bokki taalibe yi àndandoog ñoom dem di siyaare ji sëriñ bi muy jamonoy tàngoor fekk ko ca daaray got ba mu ñëwee sëriñ bi mel ni lu xaw a am ak jaaxle ci ni mu doxee ci naaj wu tàng woowu jiital njaboot gi bi mu ko ne lu waral lii da ko ne Mbàkke sant si la rek moo ma indi mu daal ni ko moom day na nga xam ni tey bis ni tey yàlla bëgg na yonent bi bëgg na sëriñ Touba bëgg na mu daal di ko kon day Mbàkke lii de dootuma ko baax ndax lu ma def yàlla bëgg ci yonent bi bëgg ci sëriñ Touba bëgg ci man day Mbàkke loolu de def naa ko muy sama diine ca la cant ga soqi ko digganteem ak sëriñ Saliou sëriñ bi diggal ko nag wax ko it lu di ak cant da ngay reddi da ngay bernde boobu nag ak cant googu yi moo ko amaloon moom la daan amal saa su ne lépp lu mu daan def da ko daan wékk ci ak cant ba mu dem ba mel ni mu mel ci biir réew mi ba fuñ nee sëñ Béthio buñ nee sëñ Béthio nit ñi seenu xel dem ci cant kon bis boobu moo dellusiwaat di bis bu am solo di bis boo xam ni ñun cantaakoon fonk nañ ko ndax amuñu bis bu ëpp bis boobu moom daan na ko wax daan na ko lim daan na wax day ginnaaw màggalu Tuubaa gi gisul lu ko gën a ñor dajem boobee ak Sëriñ Saliou ba tax na dellusiwaat bii mu dellusiwaat maa ngi ciy ndokkeel réew mi yëpp ni jamono ji tëddee nag nga xam ni mbas mi am tabbi ci àddina bi lëmbeeku daa tax nu digle ndigal li sax ma nga bàyyeekoo ca ku tedd ka di sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér maa ngi koy nuyu di ko màggal te di ko siyaare di nuyu sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou mi nga xam ni mooy sunu sëriñ di sunu kilifa bi yëf yi jubsee altine bële weesu dem naa siyaare ji ko daaree Lagan ba ma ko fa fekkee waxtaan nañu ci ndigal lii nii nu ciy doxe moom moo nu ko wax moo ma ni ndigal loolee de na ngeen ko dëxëñ ci ndigalul sëriñ Muntaxa li mu joxe li nanu teg lépp ci suuf te amal ko ci biir njaboot gi moo tax noonu yi ma ko waxee day ndigal lu bàyyeekoo ca sëriñ Cheikh nu amale ko kenn ku ne fa nga ne nanu ci jàng alxuraanul karim nañu ci jàng xasaayiti sëriñ Tuubaa yi nan ko ci ñaanal loola na fas yéene doxe danañ ko defee noonu yi defe ko ci kër yi bernde ci loolu yi nga xam ni moom lañ ci digle
maa ngi bëgg lool nag tey sant bu baax bokki taalibe yépp di ndokkeel fu ab cantaakoon mën a ne na nga xam ni maa ngi koy àndandoog yow ci xol maa ngi koy àndandoog yow ci saayir maa ngi ñaan Sëriñ Tuubaa defal nu ñu fekke ko déwén te déwén dàqal du ren fuuf te yàlla may ñu ñun àndandoog sunu kilifa yi Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér Sëriñ Cheikh yàgg fi te wér. sëñ Saliou Thioune fii ñu ko fekk ci cité Kër Góor gi fii ci Ndakaaru la koy defee wala Medinatu Salaam la koy defee. man cité Kër Góor gi laa koy defee ndax dajalo boobu la ñuy bañ bu ñu déggee ni maa nga Madinatu Salaam nit ñi danañ ma fa fekk te buñ ma fa fekkee day am ab dajaloo te loolu lay moytu damaa bëgg a tënku ci ndigalul Serigne Touba ndigal li Serigne Mountakha joxe ndigal loolu laa bëgg a matale moo tax fii ci sama kër laa koy defee man ak sama njaboot ni ma ko digalee taalib bi bu ne. kon ñu jàpp rek ne 17 avril lu ren bi noonu nii lañ ko fas yéene màggale jàng alxuraanul karim jàng xasida ak bernde. xanaa dina delloowaat la kàddu gi rek ci ndénkaane yi nga xam ne ni moom ngay delluwaat di ko dénk taalibe yi waaye nga fàttali ñu tuuti rek ci mission bi nga xam ne ni moo lay xaar muy ndono li nga xam ne ni cheikh bi bàyyi na la ko. jërëjëf Lam waaw ndénkaane li de moom xam naa ni mooy di fàttali sama bopp di fàttali bokki taalibe yi li nu fi bàyyi mooy topp ci ndigalul Serigne Touba doon ay murit doon ay modèle de cantaakoon nanu bàyyi xel ci sëriñ bi moom day wàccoon na ak ñun jàngal nañu lam nu waroon a jàngal wan nañu aw yoon wi gën ci yoon yi moom day la ko waroon sunu digg ak nun moom def na ko nun nag noo ci des moo tax nanu wayi nanu doon nit ñuy woy te nite nanu sàmm sunu taalube nanu doon ay jullit nanu tënku ci ndigalul Sëriñ Tuubaa nanu bàyyi xel ndigalam yim ñu bàyyee muy màggal gi muy gàmmo gi muy xasaayiti Sëriñ Tuubaa yi ak 17 avril bii ñoo jëm buñ ko defee ay xéwal rek a ciy topp ci loolu daal laa xam ni foofii laa ne mooy lam nu bàyyee woon nu ne ca bañ koo kooj bañ a def lum nu defloowul bañ a jëfe loo xam ni bu ko déggee bu fi newoon ci saayir boo ko defee bu ci nee jàkk nga am ngàcce loolu day lu mat a bàyyi xel la loolu nag mooy li nga xam ne moom lay dénk taalibe yi te di leen amal ak cant nag cant gu wér fu ab cantaakoon ne rek ñu ànd ak man te sëriñ bi rekk a tax boobaak léegi nu ànde kook man àndi nu rafet ne ci sama wet tënku ci sëriñ Cheikh ñooñu dey amel naa leen ak cant gi gën a rëy nag ma am mooy taalibeem yu baax yi mu ma booleel ñi ànd ak man bu ma demee ba geestuwaat xoolaat bu ma geestoo gis jëmm yu tedd yu baax yi ma nekkal sëriñ Ibrahima Kouaté Mapenda docteur Mbaye Seck Caawa Sow sëñ Pape Ndiaye ak ñi teewul bu ma limee damay juum sama xol moo tooy ndax ànd bi ñu ànd ak man day dañ koo ànd ak man àndi du rafet te ñooñu day bëgg sëriñ bi rek wéetal ko képp topp ci moom képp moo tax ñu ànd ak man ba tax na maa ngi leen di sant maa ngi leen di jooyal cant gu wér sama digg ak ñoom maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax ci sëriñ bi moom sëriñ Cheikh moom day dimbali na ma ndimbal lu wér ndimbal la nag ma nga bàyyeekoo ca sëriñ Muntaxa
ba sëriñ bi defee sekkareem bi mu mënoon noo bàyyeek sunu bopp ndax murit yi fiy jóge kat bari nañu waaye mosuñoo dégg murit bu jóg wàcc liggéey sëriñ Tuubaa ne la nañ ma ko indi dimbalu nu rek Mbàkke booba bëgg na noo sowe moo tax mu jox ma ndigal lim rëy lim ma jox ma jëfe ko ma am ndimbalul dama am ndimbal rek ndax kat mënoon naa am demee neneen asana laa yàlla bu ma dal sëriñ Tuubaa woo ma jox ma ndigal may xool bànqaasa ko ren mu ko defee fa sëñ Béthio ne fa lay jóg fekk ma fii ndax moom day jàngaluñu lu dul ak taalube rek la nu mas a jàngal ba tax na sama cant mi ngi delluwaat ci sëriñ Muntaxa di ñaan mu yàgg fi te wér Mbàkke di sant sëriñ Cheikh ci nim nu uufe yërëm nu saa su ma gisee ndeysaan bëñam la ngay jëkk a gis mbégte mu may woon yaatal gu may yaatal ànd ndokkook njaboot ga xajal ma te di ma digal loolu day sant naa ci bu baax loolu it du ma wax ba yeggal te daf ko tudd ma ko maa ngi sant mbooleem bokki murit yépp ndax man day mel ni cofeelu taalibe murit yépp laa am ak ñeneen ñoo ñii ñëpp it maa ngi leen di sant te di leen gërëm kenn ku ci ne ci ñi may déglu ak ku may déglu na nga xam ni sant naa sëriñ Muntaxa sant naa sëriñ Cheikh. xanaa laaj bu mujj bi rek mooy gis nañu ne Cheikh bi daan na wër àdduna bi réew yu bari daan na fa dem ngir yaatal yoon wi ak yaatal cant gi gis nañu ne bi mu fi jógee itam am na ay réew yoo jot a nemmeeku lan ngay wax taalibe yi nekk bitim réew cantaakoon yi. ndeysaan waaw moom day bi mu fi jógee ci saayir ak léegi tànkam yooyee mu daan dox jéem naa caa barkeelu dem naa daanaka Europe gépp wër naa ko maa ngi waajal dem États-Unis incha allah bokki taalibe yaa nga fay baax noonee mu leen bàyyee woon rek ca la ñu ne muy waa bitim réew ma ciy profité di leen ñaanal ndax jamono ji xat na foofee te mel na ni ay dogal tàbbi na fa waaye maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou yàlla nañ ca mucc ñoog mboole mu jullit ci barkeb Serigne Saliou jërëjëf. jërëjëf. dajem ba ak Serigne be ca fa mu xewee woon ki maan la feeñoon at yooyee région Thiès Malicounda kër Sambalaw be Jóob wetoog Mbuur taset si ku ko gëm Serigne Touba madul de jógu fi ni mooy Serigne Saal si lay wax ak yéen taset si ku ko gëm Serigne Touba madul de jógu fi ni mooy Serigne Saal si lay wax ak yéen taset dajek Serigne Saal ak Cheikh mu mam Bambi màggal ko bis bi dafa rëy tey mayee leen taset 17 avril 1946 taset 17 avril 1946 seere na feeñu mbir yàlla ñëw niroog yéen taset 17 avril 1946 seere na feeñu mbir yàlla ñëw wax ak yéen taset la Cheikh Saal masa sañ-sañ ba naa loon teg ñépp si yoon borom yoon waa ngi ñëw leen taset la Cheikh Saal masa sañ-sañ ba naa loon teg ñépp si yoon borom yoon waa ngi ñëw leen teg ñépp si yoon borom yoon waa ngi ñëw leen jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée yàlla na fi yàgg lool te wér